people, people mooy nit. people nit. old, old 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 mag lu yàgg. elder, elder elder màggat. young, young young ndaw xale. youths, youth youth mooy ndaw yi comme li ñuy wax jeunesse bi. youth younger, younger younger xale bu gën a ndaw. man, man góor. man góor. woman, woman jigéen. woman jigéen. gentleman, gentleman sang bu góor. gentleman sang bu góor. lady, lady sang bu jigéen. lady sang bu jigéen. gentleman, gentleman sang yu góor yi. gentleman sang yu góor yi. ladies, ladies sang yu jigéen yi. ladies sang yu jigéen yi. family, family njaboot muy famille. father, father baay. father baay. dad, dad baay. dad baay. mother, mother yaay. mother yaay. mom, maam yaay. maam yaay. grandfather, grandfather maam bu góor. grandfather maam bu góor. grandpa, grandpa maam bu góor. grandpa maam bu góor. grandmother, grandmother maam bu jigéen. grandmother maam bu jigéen. grandma, grandma maam bu jigéen. grandma maam bu jigéen. son, son doom bu góor. son doom bu góor. daughter, daughter doom bu jigéen. daughter doom bu jigéen. grandson,
grandson sët bu góor grandson sët bu góor granddaughter, granddaughter sët bu jigéen granddaughter sët bu jigéen husband, husband jëkkër husband jëkkër wife, wife jabar wife jabar married man, married man góor bu am jabar married woman, married woman jigéen bu am jëkkër married woman jigéen bu am jëkkër girl, girl xale bu jigéen girl xale bu jigéen boy, boy xale bu góor boy xale bu góor brother, brother mbokk bu góor brother mbokk bu góor sister, sister mbokk bu jigéen sister mbokk bu jigéen old brother, old brother mag bu góor old brother mag bu góor young brother, young brother rakk bu góor young brother rakk bu góor old sister, old sister mag bu jigéen old sister mag bu jigéen the oldest brother, the oldest brother taaw bu góor the oldest brother taaw bu góor the oldest sister, the oldest sister taaw bu jigéen the oldest sister taaw bu jigéen the youngest brother, the youngest brother caat bu góor the youngest brother caat bu góor the youngest sister, the youngest sister caat bu jigéen the youngest sister caat bu jigéen uncle, uncle nijaay uncle nijaay aunt, aunt umpaañ aunt umpaañ niece, niece jarbaat bu jigéen niece jarbaat bu jigéen nephew, nephew jarbaat bu góor nephew jarbaat bu góor father-in-law, father-in-law baayu jëkkër mooy goro father-in-law goro father-in-law goro mother-in-law, mother-in-law yaayu jëkkër ba tey mooy goro mother-in-law goro brother-in-law, brother-in-law mbokk jëkkër brother-in-law sister-in-law, sister-in-law mbokk jëkkër bu jigéen sister-in-law mbokk jëkkër bu jigéen father-in-law,
father-in-law baayu jabar ba léegi muy goro. father-in-law baayu jabar ba léegi mooy goro. Mother-in-law. mother-in-law yaayu jabar ba léegi mooy goro. mother-in-law. Brother-in-law. brother-in-law mbokk jabar bu góor. brother-in-law mbokk jabar bu góor. Sister-in-law. sister-in-law mbokk jabar bu jigéen. sister-in-law mbokk jabar bu jigéen. Cousin. cousin doomu nijaay moo xam bu góor bi la wala bu jigéen bi. cousin doomu nijaay. Cousin. ba tey cousin mooy doomu bàjjan moo xam bu góor bi la wala bu jigéen Paternal bi. aunt. paternal aunt bàjjan. paternal aunt bàjjan. Aunt. aunt aunt mbokk yaay bu jigéen. aunt. Stepfather. stepfather baay tax. Stepson. stepson doomu jiitle. stepson doomu jiitle. Stepdaughter. stepdaughter doomu jiitle mais bu jigéen. stepdaughter doomu jiitle bu jigéen. Repeat after me. ok repeat after me toppandoo ma lu ma wax rekk nga wax ko. ok repeat after me. My father's father is my grandfather. my father's father is my grandfather. sama baay bu baay mooy sama My maam. mother's daughter is my sister. my mother's daughter is my sister. sama doomu yaay bu jigéen mooy sama mbokk bu jigéen. My uncle's wife is my aunt. my uncle's wife is my aunt. sama jabaru nijaay mooy sama umpaañ. His mother's second husband is his stepfather. his mother's second husband is his stepfather. ñaareelu jëkkëru yaayam bi baayam tëx la baay tëxam la. Neighbor. neighbor dëkkandoo. neighbor dëkkandoo. Roommate. roommate bokk nekk ki ngay bokk ak nekk. roommate. Friend. so friend xarit. friend xarit. Friendship. friendship xaritoo. friendship xaritoo. Enemy. enemy noon. enemy noon. it's written like noon but it's noon. Ghost. ghost dëmm. ghost dëmm. Relative. relative relative mooy askan. relative askan. Parents. parents mbokk. say mbokk ba léegi dañ koy wax your parents. am na beneen bu ci gën a siiw mooy
My parents. My parents comme nga ne samay waajur maanaam waajur. My parents samay waajur. Bye bye. Di baalu ñëpp àq nag ci tabaski bi ñu génn baal naa leen àq yàlla ñu yàlla boole baal ci barke Seydina Muhammad ba ñu fekkee ko ay at yu bare bari te barkel at bu ñëw gën a neex morom ka ok di leen béggee bu bare bari yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy suivre ci seen YouTube bii di English Class TV. Thank you so much.